salaamaaleykum mbokk yi soppey xarit yi am di jàmm yéen ñi baaxoo di ñu topp si suñu ay émission sunu yaakaar niñ ko baaxoo di def ni ki ay taalibe insa dafay baax ñu koy fàttali itamit ñu ñëw si suñu ay jukki yi nga xam ne moom lañ leen doon indil si lu jëm si wàllu yonent yàlla Musaa ak waa Bànni Israyil ak ndigal ak tegtal yàlla joxoon Musaa ngir mu yeggee leen ko. kon si suñu jukki bi ñu weesu gisoon nañu ni yàlla joxe woon Musaa ay ndigal ay tegtal ngir nit ñi joxe ay jébbal ay sarax yu jóge seen xol ku nekk si nanga ko mëne ngir ñu taxawal këru yàlla googu. waaye gisoon nañu itamit ni yàlla tabbee woon Besalel ak Oliyab ngir def si ñoom xelam waaye may leen xareñte waajaloon leen ngir ñoom ñu mën a jiite liggéey yooyu. kon di leen sant di leen gërëm si li ngeen baaxoo di ñu topp di ñu yónnee seen ay laaj di wax ni ba tey mën ngeen wéyal si loolu seen ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee te dinañu see indi ay tontu mu nekk ci WhatsApp wala mu nekk ci commentaire yi ci suñu numéro yi. kon tey ñu wéyal suñu jukki fanweer ak juróom benn te xool li nga xam ne moom la Musaa ak waa Bànni Israyil nekk di def ci gannaaw bi ñu jotee ndigal yi leen yàlla joxoon. kon nag Besalel ak Oliyab ak mbooleem ñi xarañ ñi aji sax ji may xarañte ak déggin ngir ñu mën a jëfee mbooleem sas yi jëm ci liggéey néeg bu sell boobu ñoom ñépp ñu sottal lépp li aji sax ji santaane. ba loolu amee Musaa woo Besalel ak Oliyab ak mbooleem ñi xarañ ñi aji sax ji xareñal mboolem ñi am yéeney wàllsi ci liggéey bi ngir sottal ko. ba mu ko defee ñu nangoo ci Musaa mbooleem saraxu njébbal bu Bànni Israyil indi ngir sottal liggéeyu néegu yàlla bu sell bi. Bànni Israyil nag jàppoo suba su jot di indil Musaa ay saraxi yéene ba mbooleem liggéeykat yu xarañ yi nekkoon ca mbooleem liggéey yooyu néeg bu sell ba kenn ku ci nekk bàyyi la nga jàppoon daldi dikk. ñu ne Musaa li mbooloo mi indi wees na doole liggéey bi aji sax ji santaane. Musaa nag yéenelu ci dal ba ñu ne ñépp góor ak jigéen bu ci kenn waajalati saraxu njébbal ñeel néeg bu sell bi fala mbooloo ma noppee indi. booba jaamukaay ya dañoo sekk ba ëpp lañu cay liggéey yépp. ba loolu amee mbooleem ñu xarañ ñi bokk ci liggéey bi daldi defar xaymab jaamukaay bi. ñu def ko fukki sori rabali lee yu ànd ak wëñ gu baxa te laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonq cuur. ñu ñawale ci ay nataali sërub. guddaayu sor bu nekk di 20 xasab ak juróom ñett. yaatuwaay bi di 4 xasab. sor yépp tolloo. ñu takkale yi juróomi sor takkale juróomi sor yi ci des. ci kaw loolu ñu ñaw ay tàkku yu baxa te laal yoret ci catal sor bu mujj bi. benn takkalante bi sor bi jëkk takkalante bi ci des it ñu def ko noonu. 40 takku lañu ñaw ci seen biir ak 40 takku ci catal sor bi jeexal takkalante bi ci des. takku yi yemoo. ñu defar 40 lonkuy wurus daldi jokkalante sor yi lonku yi ba xaymab jaamukaay bi di benn. ba loolu weesoo ñu ràbb ay sori kawaru bëy
ngir def ko ab xayma muy kiiraay ci kaw jaamukaay bi. 11 lañu def sor yi. guddaayu sor bu nekk 50 xasab la. yaatuwaay bi di 4 xasab te 10 sor yeeg benn yépp a tolloo dayo. ñu taqale yi juróomi sor, juróom benni sor yi ci des it noonu. ñu sàkk juróom fukki takku ci cetal sor bi, jeexal benn takkalante bi, daldi sàkk juróom fukki takku itamit ci cetal sor, jeexal takkalante bi ci des. ñu sàkk nag juróom fukki lonkuwaayu xànjar yu ñuy jokkalante ñaari takkalante yi muy benn xayma. ñu defaral xayma bi malaanum deri kuy bu ñu soob xonq ak meneen malaanu deri pipi mu teg ci kanamam. gannaaw gi nag ñu sàkkal xayma jaamukaay bi ay làcci bantu sëng yu sampe. làcc wu nekk am ñaari keemu yu muy lëkkale galangu ndaw, te noonu lañu def làcci jaamukaay bi yépp. 10 xasab lañu def taxawaayu làcc wu nekk, def yaatuwaay bi xasab ak genn wàll. ci wàllu lu ci làcci jaamukaay bi ñu sësale 20 làcc fi féete béjjën bët saalum, boole kook 40 tegukaayu xaalis yu ronu kemu 20 làcc. ñaari tegukaay ronu làcc wi jiitu ngir ñaari kemu yi mu àndal. ñaari tegu topp ci ronu wépp làcc wu ci topp ngir ñaari kemu yi mu àndal. yeneen wetu jaamukaay bi féete bëj gànnaar itamit ñu def ko 20 làcc ak seen 40 tegu xaalis ngir tegu roñu làcc yu jiitu. ñaari tegu topp ci ronu wecc làcc wu ci nekk wu ci topp. wetu gannaaw jaamukaay gi féete soowu ñu sàkkal ko jaamu benn làcc, teg ci 2 làcc ngir cooli jaamukaay bi ci gannaaw. ñu àndandoo di benn ci suuf te lënkaloo ci kaw ci benn kepp. noonu lañu leen def ñoom ñaar ñuy ñaari cool yi muy juróom ñetti làcc ak seeni tegu xaalis di 10 tegu ak juróom benn, ñaari tegu ronu làcc wu ci nekk. gannaaw loolu ñu sàkk ay galani banti sëng, juróomi galan yi ànd ak làcc yi ci jën wetu jaamukaay bi, ak juróomi galan ngir làcc ci wet gi ci des, ak juróomi galan ngir làcc yi ci gannaaw jaamukaay bi fi féete soowu. ñu def galangu digg bi digg làcc ci làcc yi, dale ko cat ba cat. ci biir loolu ñu xoob làcc yi wurus, sàkkal leen ay lami wurus yuy téye galan yi, daldi xob galan yi it wurus. ñu sàkk itamit rido bi, ràbbe ko wëñ gu baxate laal yolet ak wëñ gu xewar ak yu xonq cur ak wëñu lee, ñawaale ci ay nataali sërub. ñu sàkk rido bi 4 jéen sëng yu ñu xobe wurus,
jéng yi ànd ak welukaayu wurus, ñu moolal jéen yi ñeenti tegu xaalis. ñu sàkkal buntu xayma bi kiiraay lu ñu ràbbee wëñ gu baxa te laal yoret ak wëñ yu xewar ak gu xonq cur ak wëñu lee, mu doon liggéeyu ràbb bu rafet, ak juróomi jéeñam yu ànd ak seeni wéerukaay. ñu soob nag wurus boppi jéeñ yi ak seeni galang. juróomi tegu yi jéen yi di xànjar. kon mbokk yi, jukki bi mu ngi noonu ni ko yonent yàlla Musaa bindee te ñu indi leen ko, di wax ni ñu gis li nga xam ne moom la yàlla waxee ak yonent yàlla Musaa, sas ko waaye jox ko ay ndigal ak ay tegtal yu leer nañ, te tabbal ko ay nit itam yoo xam ne am nañu xam-xam te xarañ nañu ngir mën a jiite liggéey boobu. mu nekk lu am solo, mu nekk jaamukaayu wala këru yàlla bi ñu njëkk defar ci kaw suuf, te yàlla joxe ndigal yi ak tegtal yi yonent yàlla Musaa, te waa Bànni Israyil indi sarax si lépp li ci waroon ngir matal kër googu. kon mbokk yi, xarit soppe yi, yéen ñi saxoo di ñu topp ci suñu ay émission Sunu Yaakaar, ñu ngi leen di wax ne bég nañu lool ci li ngeen ñuy topp, waaye dañ wax ni jukki bi mu ngi noonu niñ koy baaxoo di def, di leen may ku nekk ci yéen rek mu indi ay laajam, ku nekk ci yéen ak li ko gën a soxal. mën nga bind sa ay laaj ci commentaire, wala itamit nga yónnee ñu ko ci suñu numéro yi nga xam ne dañuy affiché wu ci WhatsApp, te bu ko defee nañu indil ay tontu itamit ci anam ba mu gën a leeree. di leen wax jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje bu yàggul dara ci beneen jukki, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, yàlla defal ñu jàmm, yàlla saxal jàmm ci suñu réew mi di Sénégal. kon dig daje bu yàggul dara ci beneen jukki suñu ay émission Sunu Yaakaar. jërë ngeen jëf.